nag dañoo bëgg a ñëw ak yéen wan leen nu ngay def daal ba sa téléphone foo ko mën di teg lu waay wax ca wetu téléphone ba nga koy dégg directement ci sa écouteur bluetooth wala casque mun na leen bëgg a wan tey bismillah ma tijjee sama téléphone ginnaaw bi ma tijjee sama téléphone léegi damay daw dugg paramètre boo duggee paramètre téléphone Samsung yi pour Samsung yi boo duggee paramètre même iPhone yi nag mën nañu ko techno yi moom dama ko kiiwul moo tax nga ko gisul techno daa bariwul dangay dugg accessibilité fa ngay dugg comme ni ngeen ko gisee ci écran léegi après nga dugg fii aléatoire waaw mu ngi noonu daal après ngeen dugg fii amplification de son environnement ngay dugg waaw après nga activé ko man dama ko activé woon moo tax nga activé ko boo ko activé pour nga démarrer ko nga xam ne lu nekk sa ku nekk ci wetu kii bi rek waxee danga koy dégg sa ñaari baaraam nii ngay boole ba ci suuf écran bi ak boo ajee activé na nee na ma branché casque pour mën a dégg li gars yi wax ADG sama écouteur gisoo dégg leen léegi li may wax lépp moo ngi koy enregistré maa ngi koy déggaat directement waxuma ne li may wax sax waaye liñ dégg leen yaa ngi dégg kooku di wax téléphone li may wax maa ngi koy déggaat fii ok loolu la kon tey loolu moo ñu taxoon a jóg ci vidéo bi leen doon jële ci ba beneen yoon